amoon la déjà mooy football lu rëy la ci xolu sénégalais yi football lu sénégalais yi jàppale lu sénégalais yi gëm la te boo xoolee tey ci séance d'entraînement nga am près de 30 000 spectateurs loolu amul benn réew Afrique boo ko mën a amee même ci àdduna lu raar la mais loolu nag dafay war a yokk motivation xale yi motivation ñu nga xam ne ñoom mu ngànk football bi xam ni coupe du monde bii ñu jëm am na lu ci sénégalais yi xaar am na lu ci sénégalais yi yaakaar woowu nag yàlla moo koy sotti mais au moins danañ taxaw pour liggéey bi ñu jaar na ko yoon loolu nag day yokku cawarte day yokku njàmbaar te jàpp naa ne yàlla ñu yàlla sutural ba li ñu yaakaar bi ci am mu bañ a tas national bi dina jóge fii départ ci Léopold Sédar Senghor te président aussi moo ñu ubbil aéroport Léopold Sédar Senghor suñu vol spécial bi mën faa départ ñu nekk fa ba le 31 le 30 ñu dem Luxembourg fanaan fa jouer contre Luxembourg le premier ñu dellu ci waat ca Vittel nekk fa ba le 6 ñu dem Croatie ñu football fa contre Croate le 7 le 9 ñu jógee fa dem ci Autriche jouer contre Corée du Nord Corée du Sud le lendemain ñu dem Kaluga loolu mooy programme bi lu des nag ci entraînement yi nu muy doxee ak yooyu bu ñu ci di soog entraîneur bi dañ rendre public on communiqué sur lépp nu muy demee mais ñu sant yàlla daal nga xam ni lépp lu nga xam ni ñu ko tegoon ci organisation ñu ngi tegoon ci planification ba tey nii ñu ngi ko respecté bu nekk benn ñu ànd nekk benn rafetlu naa loolu man li Malick Gakou nekk leader ci opposition bi ñëw fii tey moo lay wan ni loolu signal la rek pour sénégalais yëpp nekk benn xam ni lii politique amatu ci xeex amatu ci xuloo amatu ci ñu booloo nekk benn bu ñu booloo nekk benn rek yàlla dinañu may jàmm yàlla may ñu dem ñu dynamique bi ñu tey ñu def ci stade bi ñu continuer ko di doxoo rafetal xol yi raxas lépp lu nekkoon lu ñaaw ñu rafetal lépp yàlla may ñu sutura merci beaucoup